Je suis venu cet après-midi présenter mes condoléances au nom des populations de Thiès à la famille de Feu Malik, Niang, et que la famille a décidé de poursuivre en justice l'entreprise. En de pareilles circonstances, notre rôle, nous en tant que mairie, est d'être à côté de la famille. Je me suis engagé à soutenir la famille, à trouver des avocats, des conseillers juridiques donc, pour permettre à la famille de gagner cette bataille judiciaire. Je pense que l'entreprise doit dédommager cette famille, c'est le minimum. Et je pense qu'il y a plusieurs moyens. Si l'entreprise veut une médiation, je pense qu'il y a beaucoup de bonne volonté aujourd'hui. Si l'entreprise ne veut pas, et je pense que nous serons obligés d'engager cette bataille judiciaire contre cette entreprise. C'est la première chose. L'autre élément, il y a trop d'insécurité aujourd'hui dans cette ville causée par le train. J'ai eu un entretien avec le DG du chemin de fer. Nous sommes tous d'accord sur la situation est inadmissible et inacceptable. Nous imposerons des règles de justice dans cette ville. Et ça, je suis très clair. Et à ce niveau, heureusement que le directeur de chemin de fer avec qui j'ai échangé est très ouvert et très consciencieux de la situation. Et donc, dès la semaine prochaine, je convoquerai une grande réunion de concertation avec toutes les entreprises concernées et avec la direction des chemins de fer pour que des mesures soient prises ici, en tout cas au niveau de notre territoire, au niveau de Thiès, pour assurer la sécurité des Thiessois. Oui, c'est la sécurité des Thiessois. Et ça, je vais être très clair, comme je l'ai dit la dernière fois, avec la GCO et avec les ICS. Malik Niang est parti, mais il sauvera d'autres vies. Parce qu'on ne l'acceptera plus ici à Thiès. Des mesures seront imposées à ces entreprises-là pour qu'elles respectent les normes de sécurité, en tout cas au niveau de Thiès. Ça, j'ai pris cet engagement et c'est pourquoi le reste, je salue en tout cas l'ouverture du DG du chemin de fer, consciencieux. Il est d'accord sur la situation, que la situation n'est pas acceptable et que je convoquerai une grande réunion de concertation avec toutes ces entreprises impliquées à Thiès, donc en début de semaine prochaine, et que nous travaillerons ensemble et donc autour d'une feuille de route pour assurer la sécurité des Thiessois. Ça, je suis intransigeant sur cette question, sur la question de la sécurité. Intransigeant. Et j'ose espérer que ces entreprises respecteront leurs engagements. Autrement, je réitère ce que j'ai dit, et je n'exclus pas de prendre un arrêté d'interdiction de circulation de ces trains ici à Thiès. Oui, il était sain d'esprit. C'est pas aussi un enfant de la rue abandonné. C'est un accident tragique. Et déplorer aussi le comportement de l'entreprise. Un enfant qui a été tué de cette manière le vendredi, et vous n'avez pas fait signe de vie auprès de la famille. Et ce n'est qu'hier nuit que l'entreprise a déployé une délégation auprès de la famille. C'est un manque de respect notoire. Il faut que cette entreprise-là comprenne que la vie humaine, elle est sacrée. Elle est au-dessus de toute autre considération. C'est un manque de respect notoire. Et c'est pourquoi, en tout cas, en tant que maire de la ville de Thiès, je serai à côté de cette famille pour défendre les droits de cette famille. Oui, d'après les dernières informations, le procureur s'est autosaisi. Et je pense que donc, ça montre que la bataille judiciaire est déjà engagée. Mais nous, surtout ce qui nous concerne aujourd'hui, c'est que la justice fasse son travail et que cette situation-là puisse être élucidée, mais surtout aussi que cette famille-là puisse être dédommagée. Waaw, tey ñëw indi suma njaal ci turu population Thiès yëpp, mais boo fa ñëwee wax dëgg yàlla naqar rek ngay gis. doo mën a xool wayjuru xale bi sax doo leen mën a xool lépp naqar ndax xale bu am juróom-ñetti at ñàkk bakkanam ci condition yi lu tiis la bi ma waxtaanee ak famille bi aussi li ñu jàpp mooy ñoom dañuy topp ci yoon leen yoon may ñoom ñu jël
ma ni leen de bu fekkee da ngeen di topp entreprise bi fi yoon ñun suñu taxawaay en tant que maire en tant que institution municipale mooy dinañu nekk ci seen wet en tout cas lépp luy frais ci wàllu avocat ci wàllu taxawu leen ba famille bi mën a gagné bataille boobu incha allah ñun dinañu ko def engagement boobu laa jël ci famille bi taxawu leen may wax ak entreprise bi aussi ma ni lu toll ni bakkan soo ko jëlee war a mën a respecté bakkan bi accident bu am ajjuma nga bàyyi ba démb talaata ngay doog a ñëw di jaale si loolu soofantal bakkan bi dem la loolu ñàkk a wekk bakkan bi dem la loolu ñàkk a wekk famille bi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan mais entreprise yooyu il faut ñu xam ne la wonni na il faut ñu am respect ci population yi il faut ñu am respect ci bakkanu doomu aadama il faut ñu am respect ci waa Thiès moo tax may ñaan entreprise boobu ñu dédommager xale bi mooy ñu dédommager parents xale yi parce que xale boobu am na baay am na yaay baayam ak yaayam ñi ngi ci kër gi et su fekkee nangu nañ loolu mën nañu waxtaan su fekkee nangu wuñ ko dinañu engager la bataille judiciaire et nous en tant que mairie dinañ nekk ci wetu famille bi ba seen ak ñoo famille bi mën ko jot bu baax. waaw nee nañ procureur autosaisir la di ko rafetlu bu baax a baax loolu rek moo mën a am loolu it moo nekk di ko rafetlu bu baax ñu ñaan yoon def liggéeyam wax ñëw circonstance li xew ñu xam fan la dëgg féete mais yoon aussi imposer entreprise bu toll ni ICS boo doon dox ci tali rek accident am assurance dafay assurer waxuma laa nag entreprise bu toll ni ICS multinationale bu toll noonu je pense que ni war nañu dédommager famille bi loolu la leen ko yoon imposer ñu dédommager famille parce que xale bi juróom-ñetti at la am bàyyi na ndey bàyyi na bàyyi kër gi ñu dem génn lee ku fa dem xam ni soxla nañu dimbal ci xale bi yaakaar la woon ci famille boobu. waaw bon man am na ci yoo xam ne du ma ci dugg li am solo mooy am naa échange boo xam ne am naa ko ak DG chemin de fer d'accord na ci ni situation bi am Thiès jaaduwul d'accord nañ ci ñu jël ay matuwaay pour corriger ko nu mu gën a gaawee loolu moom mën naa ko indi témoignage li nga xam ne mooy ci suñu responsabilité mooy semaine bii ñu jëm nii bu ñu génnee ci 4 avril dinaa convoquer réunion bu mag a mag entreprise yooyu ak ICS yëpp en tout cas Thiès moom dinañ yokk kaaraange dinañu indi sécurité lu toll ni entreprise yooyu di jël ay milliards di ko tuxal yaakaar naa ne fi ngay jaar war nga mën a assurer sécurité ñi nga xamante ni foofu ngay jaar déjà ñoom pollution bi ñuy indil rek ci feebar ñoom mënuñu ñu koo fay li ñu fi bàyyi buñ ci bëggee dolli nag ñàkk kaaraange dama ni loolu wax dëgg yàlla responsabilité mayu ko moo tax ma ni Thiès moom en tout cas dina changer dina am sécurité waaw dinañu renforcer la sécurité dinañu jël ay engagement respecter engagement yooyu jaxaraan lu ñëpp ñu mën ci teg suñu bët mobiliser la société civile thiessoise bi yëpp maa ngi ci woo ñëpp et ñu defar lool suñ ko deful li ma wax la dernière fois nii incha allah bu boobaa dinaa jël un arrêté interdire en tout cas train yooyu ñoom ñuy circuler ci biir dëkk bi ndax nag bakkan moo ñu gënal train yooyu bu baax a baax ak comme bi train yooyu yor. Merci beaucoup.